Coordination communale pratiquement qui Sénégal yépp taxaw nañu ñi ngi liggéey commission technique ñi ngi liggéey ñu war a avancer nak nekk ci phase boo xam ne dañoo war a topp li yoon wax mooy taxawal investiture yi mooy joxe caution ak yu demee noonu ci noonu nag ci le moo tax ñu daje tey ñii ndax dafa am benn façon politique bu ñu bëgg boo xam ne suñu leader yi fi nekk dinañ ci waxtaan tey buñ ko mën a tënk daal mooy naka la ñuy fexe ba sénégalais yëpp xam ne lii ñoo ko bokk suñu yegsee ci loolu nag naka lañ koy doxalee mu nekk ci wàllum investiture mu nekk ci yëkk ci coordination yegg si ci investiture yegg bokkal yi mujjee ci taxawal élection loolu moo ñu boole tey nii bi ci gën a ràññee nag mooy COPAR Express suñuy leader yi bu ñu taxawee dinañ ci dellu si waat bu baax expliqué leen lan moo ko waral ak nan la dem ak nag nan la demee ñu ciy woole sénégalais yëpp ñu déglu ñu bu baax ànd ak ñun ci boobu démarche politique participative bi nga xam ne moom la ñu woyee démocratie participative bi ñu bëgg ci Sénégal. Kon ma jox parole leader yi ku ci nekk dina am kàddu leeral ak lu mu ci yokk ak lu mu ci dëgëral di ko jébbal askan bi.